asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki kippaangoog daara yi sëriñ Moussa Ka noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci dellusiwaat ci daara ji fas yéena ànd ak yéen baytu bis bi ni nu ko baaxoo defe baytu bis bi nag jëm ci garab yi saxoon fi kër sëriñ bi lu jiitu ñu koy dagg tey xam ngeen ne fii jumaa ji nekkee kër sëriñ bi la woon te mboolem xurum ji dañoo wax ne wet gu ci ne sëriñ bi dëkki na ko ndax léeg-léeg day xëy ne saa borom jox na ko ndigal ci mu tuxal wetu gànnaar gi yóbbu ko ci Saalum wala wetu Saalum gi yóbbu ko gànnaar wala jël sow bi indi ko ci penku bi nga xam ne mboolem li wër foofu yëpp wax nañ ne dëkke woon na ko garab yi saxoon ci kër gi nag lañ wax ne laata ñu koy dagg sëñ Moussa def na ko ay way njëkk ñu koy dagg mu toll ci fanweeri garab yu tegal mu dajale ko ci ñetti bayit ñii dañoo wax ne njaareem la ñii ne Tuubaa la waaye li gën a siiw dañu ne Tuubaa la kon bayit yooyu lañu bëgg a def tey muy bayitu bis bi sëriñ Moussa Ka dafa wax ne biñ ko laajee yan garab moo fa saxoon mu ne bébun newun ngigisun kaddun daqaarun wa féex sumpun xureelun wa xël ron rëb-rëbun ngeeru dimbun wa déemun wa looro soona neb nebuha sengun bi bentañe rand darkasun yiiru ratun wa wuulun wa kawsun guy wa mbeey gileha faftan wa wen sawat saab-saab hakaza béeru baamu bébun newun ngi gisun kaddun daqaarun wa féex sumpun xureelun wa xëlron rëb-rëbun ngeeru dimbun wa déemun wa looro soona neb-nebuha sengun bi bentañee rand darkasun yiiru ratun wa wuulun wa kawsun guy wa mbeey gileha faftan wa wen sawat saab-saab hakaza béeru bokk yi yen déggin yen gisiin yen njàngin yen bind lees ci mën a jële ndax garab yi am nay sekkare lim boobu mu doon itam am ay sekkare la garab yooye di faj itam am ay sekkare xam naa am na ci loolu duñ ci mën a xuus dañ leen koy bàyyee ku mel ni kalaasu maam Cerno googu xam naa buñ ci duggee ak al imam Majara jombur danañ ci mën a indi lu bokk yi jariñoo jërë ngeen jëf